sant ak Serigne Touba ak waa këram. naka coono yi. bëgg Bamba ak waa këram. naka wàccaa Kazu Rajab. waaw xam nga rek sëñ Fall bu wootee kenn waru fee des. Boy Niang ki nga xam ne ak Modou Lo war a jàkkaarloo tey muy sa ñaari doom noo gisee tey état wu ñaari mbër yooyu ak ca dekkaloo bu njëkk tey lu ñuy xaar si ñoom ñaar. baaxum lu xew. non baal ma benn baaxum lu xew mais baaxum dama ko daan laaj tey muy tontu tey ma laaj ko mu mel ne dama ko piqué baaxum lu xew. non baal ma beneen yoon rek damay doog a ñëw nii dama voyagé woon maa ngi doog a dugg nii dëgg Dakar. waaye certificat de guérison bi ma déggoon dañ koy waaj a dugal. waaw ci kàttanu yàlla am nañu yaakaar rek liñ doon ñaan rek moo doon bala ñu am 20 jours wala 21 jours yàlla may ñu am njàmm ak salaam dellu si waat loolu lañ doon ñaan te am nañ yaakaar ci kàttanu yàlla loolu yàlla may nañu ko. ñoo ngi ñaan yàlla nag ci kàttanu yàlla lépp li nga xam ne lii mooy suñu kanam rek ci wàllu làmb luy neexal làmb xamal ne ñun ci loolu lañ ñu juree kuy sa bàyyi Falaye Baldé ci làmb rek doy na lu ne rawate nag say mag di bëre nga màgg fekk ngemb ci biir kër gi di bëre dañuy ànd ak ngor wéet gore wéetali ko gore ci kàttanu yàlla duñu mës a ñaaw mukk ci làmb ñaanuñu ko yàlla bu ñu ko nar def nañu tekki suñu ngemb kenn du mës a mus mu cet ba ñu ñëw ñu suñu ko fii ñu ne a càmb wala ñu bëree pare ñu yées ci naa bu doon diw la ñaanuñu yàlla loolu dañu ñaan yàlla nag ci kàttanu yàlla bu ñëwee fi rek lamb ji xam ne lamb ji borom ñëw na ci lamb ji. loolu de dalagu leen ci lamb si meeku ñu ne àccam. looloo lamb dañu ñaan yàlla rek suñu borom taala loolu jëm kanam loolu la ñuy ñaan. li ma jaaxal ginnaaw bi Ama blessé rek Modou de wér. waaw loolu affaire ragal rek non yàgg naa leen ko wax depuis TFM première jàkkaarloo ma jëkk a jàkkaarloo Birame Ñëng ne naa ko mu ne moom daa bëgg Modou Lo bëre ba bay bëree yóbbaale couronne bi. waaw loolu la ma ne ko xanaa da ngeen a bëgg a bàyyi bëre loolu affaire ragal la rek nag waaye ku ci bëreeg boy bi pël bi mu daan la moo ko tey. mais ni mu consultation moom a jaaxal le fait que kee blessé kee wér kee ni wér na. waaw loolu la jaaxal ñu. loolu la quoi parce que affaire docteur la quoi bon moom xëy na wér na bu yàgg wér na ak wérul ñun amaguñu woon lu leer comme ñëw na ba fii daal wax ne wér na loolu affaire am la. ñu dégg ñeent ci supporter bi daa bëgg a defal Boy Niang bagage door leen tëjee seen tëjee leen yéen lay tëjee. non xam nopp amul ko biir. loolu dégg nañu. waaw loolu ndeysaan loolu dara rajo ba te galgal ubbul làmb fot tàggalewul mbaam ak noppam merci beaucoup. nee na bu ngeen bëggee xam kan mooy Modou Lo laaj leen ko Eumeu Sène loolu la wax de. fot tàggalewul mbaam ak noppam. baaxum tey wax tey da nga woo waxtaan ak man de. tey bu ne bis lay xaar. merci beaucoup. waaye ba tey yéen a ngi bëgg seen digganteeg Modou. loolu moom des na ci promoteur bi ak moom mi nga xam ne bi xëy na moo fay boppam. moo fay boppam. xëy na loolu la parce que bu la promoteur fayee yaakaar naa ne amoo droit wax yéen ak mooy. promoteur bi toog di deselul mais du mbër dara fay na leen ñoom ñëpp. non. toog na ca Almadina fay na leen ñoom ñëpp deselul leen dërëm. kooku du waxantu ñoom ñaar ak ñun ñaar xëy na bokkuñ sax camp yi ñu bokk xëy na waaye daal dañ jàpp ne ci kàttanu yàlla bu ñu mësee woo signature wala moo ñu lenn duñ taxaw fenn dañuy ñëw defal ko ni mu ko bëggee waaye ñëw ay signature tende fa la bu na nga jaar ca yu ñàkk fayda yu amul bopp amul genn dugguñu ci loolu dañuy ñaan yàlla nag ci kàttanu yàlla lépp loo xam ne suñu kanam ci làmb rek suñu borom mañu ci ndam loolu la ñuy ñaan muy moom muy keneen. mais daa mel ne Modou bëreeg Ama sawaru ci. non naa la bàyyi ak technicien yi xam naa la loolu ñoom mën lañu wax wañ na loolu. cey pël bi cey pël bi cey bal de bal. waaw non kooku Baye Fall la waaw ndeysaan taalibe sëñ Afia taalibe sëñ Modou Abdou Karim borom Makaarimul Axlaaq taalibe sëñ Tuubaa taalibe sëriñ Saliou bu mag ba nga xam ne wax dëgg yàlla dañu ñaan yàlla rek yàlla may ko wér ci kàttanu yàlla te lamb da ko soxla. Giri nee na it mënta xaar nga ko wutal adversaire. waaw non Giri magam la rek day xam Giri moom sama mbokku séeréer la magam day wax noonu rek daa bëgg gaay affaire bi gaaw rek
ñeneen lim entraîné pour bëgg koo yéen Ama Baldé mën taxaar. non Dakar du saf safaat yooyu ay wax la rek. kii kat mi ngi saf ba léegi. ah waaw baax na. dafa nar a neex. Malick Thiandoum la xam nga li tax ma bëgg a waxtaan ak moom. moo dalay décortiquer làmb saa mu far dalay wax làmb li nga xam ne doo doyal parce que day wax yokku làmb. day wax yokku làmb Malick sooy waxtaan ak moom sur le plan pédagogique da ngay kontaan parce que nit la koo xam ne c'est quelqu'un nit koo xam ne day analyse bu pertinent ba pare li mu lay wax daam loo ci jàngat parce que ni muy wax nii rek da ngay am envie jàkkaarloo ñaari mbir tegu sa góoleem. waa jàkkaarloo bu nar a neex la parce que tey dañuy lancer rek pour wan nit ñi ne le combat effectivement Gaston Production ficelé na ko maintenant boo xoolee dayo ñaari mbër yi nga xool ñoom ñaar seen taille dañoo neexoo looloo tax combat la bu nga xam ne amul différence de poids donc boo xoolee c'est un combat bu nga xam ñoom ñaar ñëpp doole biir la ñu am amuñu masse mais doole biir la ñu am te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan la ñu ci wàllu bëre moo tax bu ñu nee ruukum daje bëre bu neex nga nar a gis bu ñu xeexee bëre bu neex nga nar a gis parce que Modou Lo buy song day dóor buy génn day dóor bu jàppee day dóor ki nga xam ne moom lay dajeel boxe la njëkk a def balaa muy doon mbër kooku mooy Boy Niang numéro 2 di doomi mbër di boxeur avant d'être lutteur loolu moo tax man la bu dee xeex rek ñoom ñaar dañu koo mën xam nañu nu ñuy xeexe mën nañoo dóor mën nañoo moytu dóor. Malick yàlla na ko defal. jërëjëf. saa boo décortiquer ci làmb analyser après làmb loolu day ñëwaat. tey nan nga ëndee sa rakk Tapha Tine. waaw li ma ko ëndee mooy mu tey rek parce que Bombardier dafay mbër boo xam ne ñun xam nañ ko parce que seetaan nañu ko bëri nañu en plus ak moom mu nekk mbër moo xam ne génération boo xoolee ñëpp bàyyi nañu waaye mi ngi tenir ba léegi Tapha Tine nekk xale am benn retard ci làmb war a dabbi ay moromam su ma ko waxee mooy Modou Lo mooy Eumeu Sène mooy ñoom Balla Gaye xaw nañu ko raw tuuti nii c'est parce que am na retard tuuti donc tey mu nekk combat boo xam ne dafa war a wane boppam tey Bombardier génn la gën a jege Tapha Tine dafay yéeg donc dafa war a wane fulla ak fayda bëre respecté waa ji en plus parce que tamit mag la warul tax nga ñëw ne da ngay asaaloo sa combat waxtaan naak moom li mu war a bëree te sa parce que dina def loolu di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko ndam. ñeen ko yaa mën yaa féete xale. xeexal ak moom daan ko ndax loolu wóor na. waaw ak prudent xam nga mën nga xeex attaqué nit ki mais nga xool li ngay def parce que Bombardier dafay song Bombardier dafay mboot Bombardier dafay ceinture jàpp ndig mais loolu boo ko xamee da nga koy calculer rek fexe noo koy moytoo yow li nga bëgg a def nga def ko bëri loolu la. xam nga bomb daa bokk ci daa jàpp ñaari xale yi nga xam ne jàpp nañ ni bokk nañ ci gën a dangereux ci làmb mu daan leen muy Balla Gaye 2 ak Modou Lo moo tax bëreeg Bombardier est-ce que yomb na. waaw yombul xam nga Balla Gaye 2 boo xoolee à chaque fois Bombardier di ko daan c'est parce que moom dafa mel ni xamut Bombardier dafa mel ni buy bëreeg moom da koy xeeb sax laay gis quoi te Bombardier mbër la boo xam ne ku koy daan Bombardier kan moo ko fi daan ba tëdd ci kawam Balla Gaye moo ko fi jàpp tànkam dëj ko Yékini menam Yékini moo koy jàpp daan ko ba war ci kawam c'est parce que nax la koy daane Bombardier boo ko agressé doo ko daan Eumeu Sène mi koy daan lu muy def day négocier rek ba fàqat ko jéem ko rëpp loolu rek nga koy daane mais mënoo ñëw force ko ne dama koy daan donc xel ngay bëreeg moom parce que nag tamit moom itam Bombardier amul équilibre lu bari quoi parce que seet na ay daanoom en général day daanoo jaaxaanay wala boo ko fàqatee mu ñëw donc da nga koy jéem a déséquilibré rek te Tapha liggéey na ci loolu te xelal nañu ko loolu yaakaar naa bu appliqué loolu xeex ak moom parce que nag tamit li daan ñooñu bi mu leen di daan ak Tapha Tine mii ma gis loolu daanu mënu ko cee daan. bëgg nga Tapha jëlee wala mu xaar. non Tapha dafa war a dem. ndax wóor na. non si bañ a wóor. waaw technicien nga def ko lu ne ci làmb waaye Tapha Tine song Tapha Tine ndax Bombardier. Tapha Tine bu fekkente ne dafa bëgg a dem bëree ji ak ay moromam di xaar Bombardier mi nga xam ne génn moo ko dese kon bu yeboo mu bàyyi dafa war a jëlee ji waa ji maa gën a nekk xale bu combat bi yàggee man lay gën a arrangé maa bu ëpp doole am maa ëpp doole mais dama war a jëli waa ji. parce que dañoo gis Bombardier ñi ko daan ñëpp dañ koo xaar. ñi ko daan ñëpp dañ koo xaar mais Tapha war na ko mën a jë mais da nga koy xaar mais Yékini day dal ci kawam Bombardier boo ko cokkaasee mu mais bu moom mooy ñëw fexeel tuuse ko rek moom boo ko tuusee rek moom mu ñëw da nga koy attaqué jéem ko dóor mu ko mais bu ñëw yow nga dajeeg moom. ñu wax Tapha na xeex nag bëgg nga xeex bi. bañ a bëgg xeex bi Tapha Tine kenn dàq ko xeex seulement am na benn instant boo xam ne xawoon na réer ci xeex bi boo xoolee xeex ba mu xeex Elton xeex ba mu xeex Bombardier
gëj na koo xeex ci làmb mais actuellement nii yaakaar naa defaraat na loolu parce que waxtaan nañ ci ak moom yaay làmb jërëjëf.